yëgeeg bu ñu yëgut bu ñu giseeg bu ñu gisul nañu xam ne ñoo bokk benn barab bu ñu ne te mooy ci sëriñ bi rek. waaye maa ngi leen di seereel ni ku leen bàyyi xel laa, maa ngi leen di seereel ku leen bëgg laa, maa ngi leen di seereel ni ku leen sopp laa. maa ngi koy seereel sëriñ Touba, maa ngi giñ ci sëriñ Touba nii si ma biir xol ngeen nekk. xam naa ni lii dama toog rek guddi rek laa toog ci xaaja guddi ma woo Cheikh mi ni ko man dey dama am loo xam ni dafa mel ni góom ci sama xol, dama bëggoon nga dimbali ma rek balaa koor gee jeex sama mbokku taalibe yii ma ñëw ñu xool ma rek ma xool leen wala ma dégg loolu. sëñ Touba seere na ni loolu rek ma indi leneen indiwu ma, waaye nag damaa jàpp ne xëy na day bëgg-bëggu sëriñ bi, ndax ni mu duggee ci sama xol ak ni mu ma soññee laa xam ni xanaa di jéggalu lu weesu li rek. waaye fii moom daa mel ni dañ fee war dëkk bëccëg ak guddi nekk ak yéen rek, ndax sëñ Touba seere na ni yéen a ngi ci li sëriñ bi bëgg. te nag li sëriñ bi bëgg mooy li ñëpp war a bëgg, ndax mooy li gën ci ñëpp. waaye nag comme ñëpp mënuñoo bokk benn pas-pas ak benn jëmukaay wala benn yitte, yéen ñi ci ne ñëpp leen war a amal cant, amal leen ngërëm, ndaxte lii ñëpp waroon na ne yéen a ñu ci nekkal. kon ñoo ngi leen di sant di leen gërëm. xam naa jotaay bi dafa xat, waaye nag yoon wu gaaw a gaaw lay doonaat bu neexee yàlla ak Serigne Touba, ndaxte day xaw a mel ni sax ab yaraanga da cee bëgg a am. ndaxte lii day ngeen dund nii nga xam ne saa su ne nii lay mel, wax dëgg yàlla day ku ne ci réew mi wala mu ne ci dëkk bi bokk ko yéen te du ko bokk ak yéen di ko dund, am na loo xam ne lii. waaye nag nañ ñaan rek yàlla na gën a yàgg rek, yàlla na gën a sax rek, ñuy soññ suñu bopp rek. waaye yéen kenn du leen soññ, ndax li ngeen war a nekk yéen a ngi ci. xoolu leen kenn, xaaru leen ci kenn, bu leen ci xool kenn nag, bu leen ci xaar kenn, ndax jubluwaay bi rek kenn la, mooy sëriñ bi. bëgg-bëggu sëriñ bi it mooy loolu lii ngeen fi def. kon bu fekkee ni jublu bi benn la te yéen a ngi ci bëgg-bëggub sëriñ bi, bu leen gestu, bu leen déglu dara, ne leen ci rek. ndaxte koo gis ci àddina lenn rek la bëgg, mooy yegg. koo gis ci àddina yegg rek la bëgg, te lii ngeen nekk mooy yeggale. kon bu leen ci jógee. koo leen gis ci àddina yegg rek la bëgg. bu fekkee ne yegg nag am na oto la boo xam ne boo ci dogee mu yóbbal la, mooy lii ngeen titim ak lii ngeen dëkke. li ci des amul benn solo, ay mbiri àddina la rek, ay tromperie la. tromperie mooy luy xooy nii nga defe ne dara la te du dara. lii dara mooy lii rek mooy dara. lii rek ay dara, li ci des du dara. li ci des seytaane moo koy won doomu aadama yi. waaye ñun ñii di njabootug sëriñ bi mucc nañ ci coleet. nañu gën a dëgëral laxasaay yi rek te xool ci suñu jàmbar ji nga xam ni moo fi ne, nga xam ni ay guddeeg ay bëccëgam ay nooyeem ak yitteem yëpp mooy xiir ñu ci liggéeyal sëriñ Touba rek, muy Cheikh Mouhamadoul Mountakha. ñu ñaan yàlla na fi yàgg te wér, te fi mu leen teg ak ni mu leen jàppee umpul kenn ci taalibe yi. waaye nag bu leen jàppee ni mu leen jàppee da koo gis ci yéen rek, doxalin wi la rek. waaye kon nañu wéy ca kanam rek te bañ a gestu rek. maa ngi ñaan ci barkeb Serigne Touba mu gën a yàgg. Serigne Touba gàddoon nañu ak tawféexam ji, ñu dugg ci bañ koo génn mukk rek. mu yàggal ñu fi, wéral ñu fi, kattanal ñu ba nii ñu ko bëggee ñu di ko defe nii mu ko bëggee te amee ko ni mu ko bëggee rek. waaw xam naa ni buñ doon wax ba nu mu tëddee kàddu gi genn kàddu googu rek lay ne. xol bi fees na ba dara xajatu ci. waaye nag maa ngi leen di wax ni bég naa lool. te lii nag benn la boo xam ne bii ay junni yoon dina ci tegu bu neexee Serigne Touba. jërë ngeen jëf. waaw comme nodd nañu. waaw maa ngi sant ñëpp rek, waaye xamal leen ni rek ñoo nekk de mën ak yéen. yàlla seere na ni bu ma sañoon du ma fi jóg, maa ngi yéen rek a fiy ne. Serigne Touba nag seere na loolu. waaw ndax lii ma fi yëg yëg naa fi lu sore. te nag dund gi bu amul yëg bu mel noonu rek amul njëriñ. li ci des du dara. woto yeeg bâtiment yeeg koppar yeeg dara ji du dara, lii rek ay dara.
kon yàlla nañ ci sax rek te bañ koo génn jërë ngeen jëf. ma leeral la mboolem réew mi sëñ Xaadim a ngi sëñ Xaadim Fall Cees la bàyyi ko